jërëjëf mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di kontaan ci yéen saa su ne yéen ñi ñuy topp ci naataange làmb comme ni ñu ko daan defee rek saa su ne di leen génneel champion yi ak ndaanaan yi te nag ñoo ngi fii nii ci Parcelles Assainies seet si fi benn champion boo xamante ne nii ndaanaan la champion la bërikat la ñu koy wax Laye Rapide mu nekk bawol nekk fii Ndakaaru ci Parcelles di bay waaram ñu ñëw seet si ko nag fas yéene seq ak moom waxtaan bu yaatoo balaa ñuy dugg ci waxtaan bi dañuy nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi di leen ñaanal jàmm di ñaanal Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg di ñaanal suñu gaynde yi nga xam ne tamit ñoo war a jogante tey ñu leen ciy ñaanal ndam lu sedd guy incha allah rabbi tey nag ñoo ngi fii ci Parcelles comme ni ñu ko waxee sànq certifié champion boo xamante ni Laye Rapide lañ koy wax doon bawol doon daanaan boo xoolee jàkk rek xam ne mbër la mbër maa ngi lay nuyu. maa lay fay Diop. naa ba sant yàlla jullit ñu ma ñaari waajur. waaw di sant ñi fi teew ñëpp nag. amaana affaire yi mbooloo mi war naa gën a ëpp nii. mais gars yi daa am fu ñu génn te ñoo génn. waaw. macha allah moo ngi noonu am na solo Laye Rapide ñu ñëw nag fekk fi mafia bu bari nga xam ne da lay wan ne champion bi am na ñu nekk ci ginnaawam mafia bi nii lan la. mafia bi lépp yàlla la rek. waaw. lii may topp xëy na du sama coobare mais man du sama man mais manu yàlla la. waaw lii lépp yàlla la. waaw. du sant ñoom ñëpp nag. comme ni nga ma fekkee ñoom nii dañu yëkkati seeni alal di ma jox. di yëkkati li ñu man ak li ñu mën du koy jéem. pour di ma defal man. waaw. am naa mbégte kontaante nag bu baax a baax ci ñoom quoi. samay lamb dañu yëkkati ay xaalis bu bëri di ma ko jox. naan maa mbër yow war lamb ji. dañ ca am cër. man demoon naa sax bay bàyyi lam mais ñoo ma dugalaat ci lam. ne ma yow waroo bàyyi lam. waaw ndax da ngaa bokk ci lam. waaw. yaa ngi ci ñaata combat. man maa ngi ci premier combat. mais bawal laa ko bëre lamb pérési. waaw. nga bëre bawal benn combat ñëw fii Dakar ban écurie nga nekk fii. man écurie Parcelles Mbooloo. waaw. écurie Parcelles Mbooloo nga nekk. Parcelles Mbooloo laa nekk waaw. waaw ñoom Ibou Ndiaye Obali ñoom Sëmkaat. ñoom Farou Jar. waaw ñoom laa fa nekkat quoi ñu nekk ay grand yu baax a baax. ma demee ñu may jàppale dama teg ci côte. waaw. amagoo combat fii Dakar. amaguma combat Dakar. looy xaar. maa ngi xaar promoteur yi rek waaw. di ci woo promoteur yëpp ne leen Laye Rapide xale la rek benn xale bu dëkk Bawal. waaw. di leen ci woo nag ñu ñëw jàppale ma tegal ma ci combat yi ma bëre. waaw. non li yow koy promoteur yi bu ñu la gisee léegi dañ lay utal combat ndax mafia bi ma fekk fii te xam naa ne am na ñeneen ñu des ñu ñëwul gaa yaa ngi lay topp te promoteur yi mbër bu am mbooloo la ñuy wër kon xam naa ne promoteur yi bu ñu gisee Laye Rapide dinañ ñëw tëggal si ko combat léegi nii Laye Rapide fan nga dëkk si Bawol yow. man maa ngi dëkk Réfane boox. waaw di rek ci mbay guy gi. waaw. waaw di rek ci Laye Rapide. waaw di rek ci jël dem bu boox. waaw. di rek ci fils de Badayande. di rek ci Boy Sey 2 waaw. ànd ak samay garaa yëpp nag ñu may teg ci côté naan maa fii la yoon bi. waaw. kon yow daal mën naa ne da nga juddu fekk ngemb la ci kër gi waaye maanaam lamb abbi woo ko fenn daal da nga ko fekk si kër gi. waaw lamb ji moom dama juddu rek fekk ngem li ci kër gi waaw. waaw fa gis samay garaa nag ñu am ci jom loolu nag bëgg ko. waaw ku ci mel ni mbay guy gi. sama garaa la bu baax a baax danaan maa rek ci yow gëmal li ma gëm rek yow. yow gëmal ne da ngaa war a doon champion. waaw. macha allah am na solo moo ngi noonu mu doon doomi bawal te yaakaar naa ne ku xam bawal xam ko ci bari jom xam ko ci bari fulla xam ko ci am fayda mu nekk ndaanaan nekk champion lan moo la dugal ci làmb. man lam damaa juddu rek fekk samay garaan ne ci. waaw ba may doon booy bu ndaw laa ci doon nekk ku ci mel ni Cheikh mi. bu mbapat amoon danaan maa ñëwal nu dem. bu nu demee nga jël mbapat mi waaw bu nu demee tamit ma wane jom. wane bëre ba jël mbapat mi waaw. kon jël nga ay mbapat bawal. waaw jël naa ay mbapat bawal. ñaata mbapat. bu yàggut nii rek bi may ñëw jël naa men mbapat nderep. waaw dëkku BM. waaw. ay mbapat yu mag lay doon. ay mbapat waaw yu mag. mbapat yi keroog ñu ngi fa ne sax ba ay 5 heures du matin 4 heures. waaw. nga jël ko. ma jël ko waaw. mais gars yi bu ñu déggee loolu est-ce que dinañ la ñëwee gars yi ñëwee wuñ bëri lutte simple yi de. non gars yi moom
mbër lañu rek comme mbër yi rek waaw te man dama yaakaar ne boo gisee dara bëgg ko waroo cee ragal quoi da nga naan lee sama bëgg-bëgg la te dama ko war a jëli waaw. saa fan nga teg sa bët ci làmb ñan nga bëgg a bëreel. non man moom fi mu ne nii samay moroom rek ndax fa séenéw may bërek benn paa waaw ay ñoom sigil bu yëmbal waaw comme sama gars yu wax rek sama garaa bi nag garaa bu baax la Ibrahima waaw day son ci man yëg bu ma amee combat ñoo ngi ñëw ci loolu ñëwal ci adversaire yi ñi nga bëgg a bëreel. waaw non ay sigil bu yëmbal waaw ak kan. ak keneen booy rek waaw. sigil bu yëmbal waaw attan nga mbambu sigil. waaw man dama attan naa mbamu ñëpp. bilaahi. mbay guy génn sama ginnaaw. mbay guy gi moo ne sama ginnaaw ragaluma dara awalu may ragal. sigil dafa bari mbambu mafia bu mag moo nekk ci ginnaaw. waaw Ada Alba tamit bu bëggee tamit ñun ñaar combat la bu neex. Ada Alba. Ada Alba am na combat waaw ñu neexal ko. mais waaw dañ ciy gën daal ñun ñoo ngi fi ba ci saison bi di tëj. waaw. Lambi Bawal yi nag yi am après Korité après Tabaski amagoo fa combat. foofu amaguma fa combat. waaw ku ci mel ni Saako Sima bu bëggee tamit waaw ñun ñaar ñu neexal ko. importance tamit bu bëggee maak moom. ñu neexal ko Tafa Soq. waaw bu bëggee tamit moom tamit ñu neexal ko. ay bébé gàmmu ñu yëpp ku ci bëgg tamit man ngaa ñëw de. waaw lay rapide lamb rek la fi nekkal. yow ñi ngay lim nii métti wuñ ci yow. non man kenn méttiwul ci man. ay Saako Sima diisu. man ay ponkal laay kontakat fii. waaw ay ponkal. te xam nga ne kuy bëree 17h. ba 19h. kenn benn bëre mënu laa jaaxal. waaw. ayca moo ngi noonu ngeen dégg ko bu waxee ngeen xam ne champion mooy wax te li muy wax tamit am na lu mu ci bëgg te it am na lu mu nar te yaakaar naa ne ñi ko topp nii jóguñu rek di topp benn booy boo xamante ne dara nekkul ci moom kon nag damaa bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax Laye Rapide yaakaar naa ne fii ak ay at ci kanam incha allah di ngeen ko gis mu doon dara Ibrahima dañ ciy sànni kàddu. man de daanaka damaa mën a wax sax. mais ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yeneen bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu gars yi toog fii yëpp ay ñoom Jabel si Abou Boy Sey nga xam ne ñoom danoo dégg seen yite yëpp ni ma lay waxee affaire bi ñu kontaan ci trop dal di dégg seen yite yëpp ñu ngi biñ toogee bi nii sax ñu ngi leen di woo mais daanaka mën na ne dañ leen koo jaral en tout cas di woo gars yi yëpp nga xam ne booy yi moom ay booy lañu di la wax ne kii nii sa doom baay la Diop la san comme yow teg naa ko sa loxo ci côté waaw ak booy bi Caatu Njuufeen nga xam ne grand frère ma ngi nii toog di wax kii Jabel Matadia moo nekk ci wetam moo yor léppam waaw di leen wax ne daal en tout cas ku leen soxla daal teg nañ ko ci sa loxo boo jaar ci Jabel mi wala nga jaar ci Cheikh bu Boy Sey ñoom dina ñëw dina wax boo waxtaan ak ñoom rek ñun moom neex na noo waxat ñun instant yi moom bëri daal lañu bëgg daal te it loolu daal moom mooy suñu buntu moo tax ñu ne il faut ñu jéem a lancer benn appel boo xam ne gars yi dañuy mën a seet si ñun nag ñu ngi dëkkee fee Réfane dëkku Mbay Guy gi ak Jël Dem yoo xam ne nag Mbay Guy gi moom gars yi doon ko jël mu bëre grand combat instant nii mook BM bu mag ak fils de BM Jël Dem gars yi dañ ko jël mu daal di bëre waaw ndax ñun ñoom lam dong lañ fi nekkal di siyaare gars yëpp di ñoom ay ñoom Boy Sey numéro 2 dafa war a bëre moom it ak fils de Bada Yande boo yooyu yëpp dana war a bëre waaw di leen wax ne daal ñun moom lam dong lañ fi nekkal di wax ne ñaari booy yi moom ay xale lan dañuy doog a door mais nag mbapat moom fu mu méttee ñoom jëlee nañ ko fa booy bi mbapat mi mujjee jël Laye Rapide 4 heures du matin la ko jël daal di koy indi dëkk ba waaw booy bi nii tabaski bëri na Caatu Njuufeen bii yóbbu mbooloo mu bëri mobilisé bu doy waar waaw xam ne booy moom ñun daal ñu ngi nii daal waaw di leen gën a lancer message képp ku nu soxla daal Diop Ndaanaan mu ngi nii waaw xam naa booy bi tey ji la licence am bu war a génn mais lundi la ci jot incha allah waaw kii it moom it mu ngi ci ndax gram bi mu ngi koy lijjantil bu baax a baax daana Boy Sey kii Cheikh bu Boy Sey muy noonu moom it boom bi daanaka mën na ne amoon na combat mais combat bi dafa yàqu waaw en tout cas moom it ku soxla Boy Sey numéro 2 boo dikkee ci moom boo jaaree ci moom mën na yomb waaw di la wax ne daal yow la ñu gën a xam ci lam daal moo tax it nga wàccee sa bopp bi duñ la ko waxee it gantuloonu sa bopp waaw en tout cas ñun daal ñun ñu ngi nii rek waaw di woo gars yi rek ñu gën a bàyyee Bawol xel ku mel ni suñu grand Mbay Guy gi comme ni Modou Lo defal mbëri Bawol lépp ñu def Mbay Guy gi dafay dem ba defal ko booy loolu lañ koy ñaanal waaw Mbay Guy dafa am combat Prince Lac de Guiers Prince sax mën na ne moom daanaka moom kiiwu fi dara ndax Mbay Guy gi bu ko jëlee Mbay Guy gi da koy damate te su boobaa waa Pikine dañuy ñàkk
presse nga wax. waaw presse ci boppam laa wax xam nga moom yéli dafa sew te dafa gudd am jol la bilaay bu ko mbay guy gi jàppee da koy yenu ba pare dam tàngi doog koo daane leer nañ laa lay wax mbay guy gi amul caaxaan de ba muy bëree mbapat fee ay dëkk boobu yëpp Bawol daal mën na ne mbay guy gi da koo toj daal waaw Lac de Guiers daal moom bu ñemee instant nii mbay guy gi pare na pour jël ko yàlla xam naa mbay guy gi pare na pour jël Lac de Guiers numéro 2 Lac de Guiers numéro 2 ci boppam ci lambi kër gi gis naa ko ëpp mbay guy gi doole ëpp ko Lac de Guiers mbër daanagu ko de bon Lac de Guiers mais mbay guy gi bu ko jàppee da koy daan ci tàngi lay jàpp yenn ba ci kaw dóor ci suuf moo ko man moo ko doole mbay guy gi xale bu ndaw la bilaay walaay bokk na sax ci moom li gën a tax ñun ñu bëgg làmb man mi li tax ma gën a bëgg làmb mbay guy gi ci la bokk yàlla xam na ko bu may nekk booy bu ndaw ñu nekkoon dëkk ba ñuy takk daal yenn saa yi buy ndem mbapat daal di nuy woo ñu daal di ànd ak moom en tout cas daal di leen lancé waat même BM bu mag it dafa war a am combat instant yi toogaay bi waru ko moom it waaw ndax moom xam naa ne dóor yi moo tax gars yi di ko daw ak yooyu jël demit yaa ma gën a xam moom it kasaalika na ko noonu moom it dafa bëgg lam trop 4 combats 4 victoire la def seen booy yëmbali nan ñëw jël ko jël dem day xeex day bëri te day mobiliser na ko gars yi ñëw gestu bàyyi ko xel même booy sëy waaw booyam baa ngi nii Cheikh bu booy sëy mu ngi nii toog moom it waaw di leen wax ne moom it am na mbër boo xam ne ni gars yi ñu ngi koy bàyyi xel amoon na combat sax mais combat bi dafa yàqu waaw di leen wax daal en tout cas yow moom teg nañ lu bëri sa loxo gars yi moom ku leen ci kii rek mooy loolu mbër loo ko wax maa leen di bëgge di leen ziare leen masawu di leen wax ne affaire yi moom muy nii rek waaw comme ni ko gars yi waxee rek barki sëñ Bamba noonu la bilaahi rek yàlla man caat nekk bépp mbër boo xam ne da ngay tag ngem taxaw naa ngir bëgg laa daaneel barki Seydina Mohamed ñëw leen ñu bëre billaa walaay mais que xu garna me ko yen ka nderas farogo leŋ goye ngar yo jege xana jege xene xu damma tewante fop ndiglox nderas farogo leŋ boy ngar yo anum nun sadero me nun jof yo ngar yo mbadido mene ga xu fadid na gar li nga wax ko ci olof tekki ko wala nga maa jox micro bi ma tekki ko ci waaw man li nga wax ko mu ko de ma ne gars yi yéen champion yi ñëw leen ñu bëre loolu laa leen wax ñëw leen ñu bëre parce que Seydina Mohamed ku ma ci jàpp naa la duma daan la parce que Seydina Mohamed ñëw leen ñu bëre yéen xanaa da ngeen di xalaat ñaar combat nga am Bawol man am naa benn combat benn victoire waaw amaataguma combat ba léegi te soxla naa ko fi mu ne nii soxla naa ay booy Bawol soxla naa benn booy fii encore licence bi waaw sama gars yi ñu ngi koy lijjanti billaahi soxla naa ku ma tëgal lam bu baax sax billaahi waaw Cheikh bu Boy Seye ngi noonu waaw maa ngi lay nuyu waaw ñoo lay fay waaw yan kàddu nga si bëggoon a sànni di ko wax rek comme noonu daanaka daal moom gaan gars yi moom wax nañu wax ju am solo te instant nii comme que moom gaan mooy loolu noonu quoi mais damay wax ne gars yi nan jël booy ñu bëree quoi mooy loolu parce que booy dañuy sonn si entraînement trop bilaa walaay te ku lebal la da ngaa war a fayeeku quoi mooy loolu yoo xam ne nag gaan comme ni ma la ko waxee rek Fils de la Rapide booy bu am jom la bilaa walaay daala mooy loolu xaarul dara si ay am combat yi day entraîné guddeeg bëccëg mooy loolu barke alxuraanu karim di wax ne nag gars yi Boy Seye na ko booy jël quoi barke alxuraan dafa nekk mbëru gox quoi te bu jógee ñëppay jóg barke alxuraan nekkatul sax gars muy bërek yenn saaru booy yi nii quoi te amaana nag amoon nañ combat stade mais xam naa tamit yàlla daa def loo xam ne nii nekkul quoi mooy loolu comprendre te xam naa lii ñëw mooy gën quoi bilaay di wax ne nag gaan nan yokk entraînement yi rek mooy loolu noonu quoi amaana léppay baax jàpp te bàyyi rek barke yàlla bilaay mooy loolu. jaajëf kay mbër kàddu bu mujj bi. man moom maa ngi laasawaat ñëpp appel. képp ku nekk ci làmb. waaw di leen wax ne promoteur yi nag maa ci woo ñëpp. waaw. Assane Ndiaye Fallou Ndiaye. Baye Ndiaye Prési Prédiction. yéen ñëpp maa leen ci woo ngeen jàpp ci. waaw xale laa rek lam laa fi nekkal. waaw. Aïcha kon moo ngi noonu kan si. Njaga. salaamaaleykum. ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant. di leen jaajëfal. parce que Serigne Touba di wax Lac Rapide moom lam la fi nekkal. mooy loolu xale bu baax la xale bu am jom chaque jour mu ngi si dini di rey boppam
parce que Serigne Touba di ko wax gars yi nañ ko jël ñu bëree mooy loolu noonu rawatina sama mbër mi si ginnaaw Caatu Njuufeen man instant bi soxlaa mu lu bilaay booy bi bëree barki Serigne Touba Mbacke ay gamo yi nii ngay gis nii bàyyi ma fi kenn importance billaay walaay taalaay avance bees ma ci jox dama koy jël mooy loolu noonu lay rabit di la ñaanal jàmm ak gudd fan nag mooy loolu noonu yàlla baax na li ci kanam rawati bët xam naa ne xamagu ngeen nag mais si kanam ngeen yu gën a xam waaw lees waxul te yàlla noppi na sëñ Fallou ko waa ay mbir la naa ci def kot ayca jaajëf kenn rek moo ngi noonu ñoo ngi leen di béggee bu baax di kontaan ci yéen saa su ne di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal salaam fu ngeen mën di nekk rek yéen ñuy topp ci naataange làmb ñoo ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon ak beneen champion jaa ngeen jëf